dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News Sénégal 2050 daanaka la yéenekaay yépp yeewoo Sud Quotidien ne lancement nouveau référentiel politique publique boobu démb la am ca Diamniadio njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéenekaay bi ne wone na fi mu bëgg a jëmee Sénégal yéeneem fii ba 2050 ci réew mi journal bi ne fësal na ko ak référentiel bi nu faram fàccee démb njiitu réew mi ne la mu bëgg mooy Sénégal goo xam ne Sénégal gu jëm kanam la askanam itam suqalikul Le Soleil ne les contours du Sénégal qui vient yéenekaay bi ne Sénégal lu ëllëg njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye rëdd na ko démb ca Diamniadio journal ba ne bokk na ci yéene yi jot 500 000 emplois ci wàllu tourisme ñu taxawali juróom benn corridor routier ak ferroviaire maanaam ay tale ki raay yoo xam ne mooy yombal dem géeg dikk gi yéenekaay bi ne la ñu soxla nag ci koppar ngir financer boobale projet toll na ci 18 500 milliards yéenekaay bi ne loola lépp bu antoon ak croissance bi ñu ngi koy séentu diggante 6,7% ak 7,7% diggante 2025 ak 2029 kenn ku ne ci askan wi li ngay am maanaam revenu par habitant yéenekaay bi ne war naa jógee ci 1660 yegg ci $2480 ñu fësalee boobale projet ba noppi nag secteur privé bu Sénégal mbégte mu rëy la ca wone enquête nañu bu dee secteur privé bi seen xel dal na opposition bi moom kenn convaincre leen yéenekaay bi ne ba tey ña nga cay am jiixi jaax ni ki société civile bi yéenekaay booba di ñu xamaleeg ñi liggéey ci projet bi muy Victor Ndiaye Souleymane Diallo ak Cheikh Modou Thiam boobale projet yéenekaay bi ne projet bu mag la waaye it jibal na ay laaj yu mag grand projet grande interrogation la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk ci xët gu njëkk Vox Populi ñuy wax ci vision Sénégal 2050 ci xayma Victor Ndiaye di faram-fàcce agenda national de transformation booba njiitu réew mi bëgg a doxal ngir suqali Sénégal yéenekaay bi ne ñu ngi jëm ci croissance su 6,7% waaye it luy tolloo $4,500 ci wàllu PIB par habitant juróomi at yi ñu dëgmal yéenekaay bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñi mu àndal défi yu mag la ñu teg seen kanam bëgg ko relever premier ministre Ousmane Sonko mandargaale loola yépp ab guy ne ñeenti cër la ca am ba ca njëkk mooy teg fondation wu soppeeku ci wàllu système gu dëgër te booba lépp soppeeku yi nee na duñu ko teg ci xalaatu fast track maanaam tey rek ñu soppi lépp ci nu mu gën a gaawe nee na loo xam ne la dañu koo togg ba mu ñor war ko yàq ngir suqali réew mi liggéey bi nag Ousmane Sonko ne doomi Sénégal képp ñoo ko liggéey muy rafetlu tànneefu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci wàllu woowa moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la nu fekk ci xët gu njëkk Walf Quotidien boobale bi yéenekaay it ñëw ci Sénégal horizon 2050 ne potion magique bi ñépp doon xaar yegsi na waaye ca boobaleb journal buggaan naan projet bu Pastef mësta existé privé local bi it am na lu muy xaar ca boobale projet yéenekaay ba yeggeenu ko joxoñ it ab projet de campagne électorale ndax jàpp na ne bile projet ñu fësal démb moom la ñu fas yéene jëfandikoo ci campagne électorale bii ñu dëkkmal Le Soleil ne maa leen di wax secret projet Diomaye booba di Sénégal vision 2050 gi mu fësal démb buggaan ca tribune naan amul benn secret projet bi du lenn lu dul plan Sénégal émergent PSE bi buggaan ne moom la ñu jël tëggaat ko mu ne ñu liggéey PSE bi ñoo liggéey bile projet buggaan ngay dani ne it bëgg naa xam ndax président de la république dafa sukkandiku ci chiffre di xayma yi premier ministre fësaloon jamono yële ngir tëgg projet bi ndax yooyu le chiffre mu joxe buggaan ne na Cour des comptes dëggalagu ko buggaan ne Sénégal daal ci tënk jàppale ne mi ngi ci loxo yoo xam ne loxo yu manut la te it vision politique gu réew mu mag kenn du ko jëndee ci cabinet de consultance njiital cabinet performance groupe googa di Victor Ndiaye mi bind projet bi laas ca moom la xëy dinu xamaleek moom léese ko moom dinu xamal ne projet bi ñépp doon xaar yegsi na yéene cabinet Sénégal vision 2050 démb la ko président Bassirou Diomaye Faye fësal xamle ne nag mi ngi sukkandiku ci vision endogène maanaam loo xam ne gis-gis la bu jóge ci réew mi gis-gisit bu leer bu yenu maanaa bu am yéene Sonko ne gu dëgër këcc la am ambition te itam mën a jur yaakaar ci askan wi buggaan ca booba lépp yéene kaay xëppati suuf ca cere ja ne réchauffé la plagiat lu ñu tàngal la taf yëngal te itam ci PSE bi la ñu jëlee lépp ca point actu moom buggaan mu naan continuité képp la amul benn wuute diggante projet bi PSE bi projet booba yéenekaay bi ne fësal nañu ko démb ca Diamniadio tuddee ko vision Sénégal 2050 Thierno Alassane Sall ne seen projet booba ñoom Diomaye ak Sonko la ñu ñaan sénégalais yi mooy nañu mu ñaat ñaar fukki at ak juróom waaye l'indépendant moom jàpp na ne Sénégal 2050 suul na PSE ndax njiitu réew Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko rëdd nañu démb yoon wu bees yoon wi nu bëgg a awale Sénégal ngir yóbbu ko ci suqaliku dëgg maître Oumar Youm ca boobale bi yéenekaay naan amul dara lu bees li fi newoon dong la ñu tàngalaat jox ñu Eliman Kan bu Lex Africa di lim manquement ya waaye teewut Le Quotidien ne le projet est là projet bi ñépp doon xaar ñëw na bés bi le jour ne Diomaye kay aw guy la samp wone fi mu bëgg a jëme Sénégal fii ak atum 2050 yéenekaay bi ne waaye lépp lu njiitu réew mi xëy rëdd démb ca Diamniadio buggaan gontu na fomp ko bam set wax ne ñu ngi jëm ci ëllëg yu metteeg seen projet bii ñu bëgg a doxal dolli ci itam ne boobale projet dara wutalewu kook plan Sénégal émergent gi fi ne woon moo ne ca yor yor bi économiste yi may sa baabu ak Demba Moussa Dembélé
boobale ña nga cay wone seen mbégte ak yaakaar waaye itam gëm-gëm giñ ci am ne mën naa suqali Sénégal moom waxuma la suqaliku waaye transformation systémique la ci njiitu réew mi bëgg yor bi mi ñu ko xamal dellu si waat ci yéene njiitu réew mi ci vision Sénégal 2050 gëm fësal démb. journal bi ne ba ca njëkk mooy économie compétitive, ba ca topp capital humain et équité sociale, aménagement ak développement durable. yéenekaay bi ne ponk ba ca mujj mooy bonne gouvernance ak engagement africain. réew mi quotidien ne loolaay projet bi togg nañu ko bam ñore yàq ko démb ca jam ñaajo. journal bi tuddee ko la recette Diomaye Sonko muy nouveau référentiel politique publique gi ñu nar a doxal ci ñaar fukki at ak juróom yi ñu dëgmal. réew mi quotidien dellu si waat ci xew-xew ba amoon démb ca jam ñaajo. l'informateur la mu gis ca booba lépp xew-xew mooy Sonko DPG populaire ba mu waxoon ne dana ko amal mujjee na koo def jaaree fayit suul plan Sénégal émergent bu Macky Sall. waxtu woowa ñu doon amal loola ca jam ñaajo. réew mi quotidien ne Barthélémy Dias a ngi doon lancé projet MGET di projet bi nu jagleel xeex changement climatique yéeg loraange yi nuy jur. ndeke loraange ca Société Générale Sénégal ex EGBS Libération ne ëpp na benn milliard bu teg juróom-ñeenti téeméeri millions ndax yegg na ba ci ñetti milliards. luubal googa yéenekaay bi ne moo waral délégation judiciaire bu doyen des juges sulliwaat enquête bi soxal coowal ONAS gi. Libération ne ma ngay wéy ndax docteur Cheikh Dieng démb section de recherche déglu na ko. source a ne maa leen di yeggali docteur Cheikh Dieng wax démb ca section de recherche ñeel oto ba nu ko joxoon te mu juróon coow digganteem ak ministre Cheikh Tidiane Dièye njiital ONAS ga woon. yéenekaay bi ne la mu xamal gendarme ya mooy oto boobu dafa jëm rek ci jàppale gi yooyeele këru liggéeyukaay doon jàppale ONAS ci partenariat bi dox seen diggante di partenariat public privé. yéenekaay bi ne docteur Cheikh Dieng jox na leen firnde ne luy ëpp fukki oto yoo xam ne ma nga ca ONAS ca këru liggéeyukaay yooye la jóge ñu jébbal ko fa ay directeurs yu bari jëm ba tey ci partenariat public privé. ba nu ko laajee lu waral oto boobu mu def ko ci turam la mu xamle mooy ñàkk déggoo la diggante secrétaire général bu ONAS mi ko laajoon pièce d'identité te xamutoon lu nu koy doyee. waaye nee na ba mu xamee ne oto booba ca turam lanu ko def ca la leen wax nanu ko dindi def ko ci turu ONAS. booba docteur Cheikh Dieng ne biléb coow sax juddoogut. ba nu ko dégloo ba noppi nag yéenekaay bi ne ca lanu ko bàyyi mu ñibbi moom docteur Cheikh Dieng. déglu ba nu ko doon déglu it journal ba ne amutoon benn ñol-ñol. jéegi jóob gannaaw ba nu ko dégloo ba noppi mu amit lu mu joxe ci koppar gënu ko doon toppee. Le Quotidien yeneen yéenekaay yu bari nañu mujjee nanu ko bàyyi ci contrôle judiciaire la nekk. Point Actu ne jéegi jóob fanweeri million lanu ko doon toppe ñaar fukk ak juróom-ñett la joxe ñu doog ko bàyyi waaye teewut yéenekaay bi ne mi ngi ci contrôle judiciaire. Les Échos ne moom ak ña ñu ko booleel tuumaal kay ñoo consigné maanaam ñoo joxe koppar sooga moom seen bopp waaye jéegi yéenekaay bi ne li mu joxe moo gën a bari foofu ndax ñaar fukki million ak juróom-ñett la joxe. journal ba ne waaye loola fayut enquête ba ndax ba tey dossier baa nga ca troisième cabinet ñuy wéyal liggéey ba ci wàllu yoon. ca l'Observateur moom jéegi jóob muy nettali garde à vue am na mu ko dundeeg na mu métte mu ne noonam gu gën a yées sax yéene wu ko jaar ca kaaf bu tribunal bu Ndakaaru booba jéegi jóob di nettali na ko fa gone fukki at ak juróom jooyloowee nee na it dana xeex ngir dëgg daal di jib ca moomaleb mbir. ñu des ca boobaleb yéenekaay ak Adiouza miy wax dëgg gi ci digganteem ak Didier Boubs mi ñu ne woon ñoom ñaar sëy nañu mu ne loola histoire vraie la waaye nanu nettalee information ba wuute na ak na mu demee audio yërëc ci nag mu ne xamul naka la def bërëc ci waaye assumé na lépp moom Adiouza. Les Échos waxtu woowa dinu woon Abdoulaye Sylla yéenekaay bi ne homme d'affaires bi ay at a ngi nii ñu di ko tudd kenn xamut ku mu doon waaye mujjee naa fësal kanamam moom mi fas yéene samp ndëndam ci élection législative yi ñu dëkkmal. élection yooyu nag Macky Sall mooy ki ciy ñëw campagne. Farba Ngom moo ko dëggal ci Point Actu nit ñi naan Macky Sall duñu ñëw nanu toog xaar moom te dali su takku wàllu Sénégal Farba Ngom a ngay faram-fàcce agenda am na mu nar a ñëwee ci réew mi bu ñëwee lan lay def. bokk na ci mu ne ay tournée yu bari fépp ci Sénégal oriental ña fa yeewoo bés bi la journée ba tey ñi ngi ci guddi gu bët setagul ndax dex ba leen fekk si ca seeni kër. yéenekaay bi ne loolaa waral njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene dem ca Kédougou àjjuma bii ñu dëkkmal masawu askan wa waaye itam xool jafe-jafe ya ñuy dund. Pape Thiaw moom la mu bëgg mooy qualifié ci CAN 2025 bi niki tey jii ci talaata ji Walf Quotidien mi nu ko yeggee nañu loolaa yéenem ci jongante wi war a dox diggante Malawi ak Sénégal bu 13h jotee juróom benn qualification bu toppante yéenekaay bi ne gaynde ak Pape Thiaw moom la ñu ànd noona di wuti ñun ñu ànd ñaanal leen ndam ñaanal leen itam yéen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.